waaw seede bi mooy d'abord gannaaw bi ma tiisloo li nga xamante ni ndogal bi dal suñu kaw suñu naatangoo doon ay xale yàlla jël seen bakkan waaye li ma ci jàpp surtout parce que moom l'accident bi muy am man daf ma fekk ci zone boobu ma demoon Daaka Madina Gounass man gis naa que yoon boobu yoon bu ñu war a xoolaat la yoon bi dafa xat nga boole ci ay camions yoo xamante ni dañuy yeb marchandise dañuy faral di wax ne ay camions maliens man damay jàpp ne rek ay camions la de manière générale tali bi xat ñaareel bi ni ñuy dawale ci kaw ci yoon boobu parce que boo xoolee nag bu ñu waxee benn pneu bu nekkoon ci benn camion moo rocceeku dem dal ci suñu naatangoo yooyu faat leen ñun ñëpp ñu gis image yi loolu defe naa quelque part mën nañu wax accident la mais accident li ci ëpp boo ko xoolee càggante def ci bokk mais nañu yaatal yoon yi mooy tali bi d'abord gën a yaatu mais yaatal yoon bi image la mooy que ni du tali rek mooy la ñuy war a def transport chemin de fer lu yoon la ñuy jël ay avion le transport aérien yoon la mais le transport maritime itam ndaxte Sénégal ndox moo ko wër loolu yëpp lu ñu war a xoolaat la ndax Sénégal yi mën na déplacer wu en toute sécurité mais li ñu mën a teg mooy que ni man ndaw ji nga xamante ni dañu faatu dañu bàyyil loo xamante ni lu am solo maanaam journalisme dafa war a fonk terrain dem ci nit ñi xam ne Sénégal yemul rek Ndakaaru Sénégal dafa yaatu mais liggéey bi la boo xamante ni dafa lay yóbbu sax bitim réew mais terrain dafa war a ànd ak nag sécurité mooy état dafa war a bàyyi xel ci sécurité journalistes yi waaye ñi nga xamante ni dañuy gérer entreprise de presse yi dañu war a bàyyi xel ci itam sécurité journalistes yi surtout journalistes yu ndaw yi seen condition de travail seen condition de vie man bu ma ko waxee xam naa lu tax ma koy wax doon naa ndaw doon journaliste mais yàlla def itam ma nekk ci bopp entreprise de presse xam naa condition yi toujours yombul nañu gën a bàyyi xel ci loolu waaye journaliste yu ndaw yi aussi nañu gën a fonk seen bopp nañu gën a aakimoo seen métier ñu def ni nga xamante ni si Diallo ak Ndiaye ñi nga xamante ni yàlla jël na seen bakkan tey nu ñu doon defee ñu doon ay royukaay ba abadan noonu daal maa ngi jaale seen njaboot di jaale Dame Dieng ak équipe leeral yëpp di ñaanal ñi dem yàlla xaare leen àjjana. Très bien, est-ce que tey jii war ñu yem rek ci delloo leen njukkal wante ñu daal leen di décorer république bi. waaw xam nga république dafa am nu muy fonctionner man li ma jàpp rek mooy bi accident bi ñëwee te mu nekk ci tournée économique président de la république gis naa président de la république dem foofu ñi nga xamante ni foofu la jàmbaar yi daanu mu ne jël na ay dispositions pour aussi ñu jël en charge ñi nga xamante ni dañu am ay gaañu ñu ñaan yàlla mu fëgg seen bopp décorer dañu war a décorer ban façon la décorer d'abord mooy reconnaître liggéey bi bu am solo journalistes yi ñu ngi koy jouer ñu gën leen dooleel ndaxte équipe presse professionnelle li muy def ci réew dafa am solo dafay aar réew surtout ci enjeu yoo xamante ni tey enjeu yu am solo la yu doy waar la waaw war nañ leen décorer léegi nag ñoom ñoo war a xam ban façon la mais au-delà de la décoration mais vraiment mooy jël disposition pour presse bi gën a am ay moyens journalistes yi mën a def seen liggéey comme ni mu waree ndaxte li ñuy def pour société bi la pour réew mi la te loolu lu am solo la.